tey nag vidéo spécial la ndax daa am sama mbokkum daara moo xam ne nii bëggoon naa képp koo xam ne nii jot na ci vidéo bi nga jàppale ko ci sa alal loo ci man rek baax na te xam ne sa bopp nga koy defal boo ci mënta jàpp ci sa alal nga partage vidéo bi ba ñeneeni nit ñu bari mën koo gis du ñàkk ñoo xam ne nii buñ ko gisee dina ci def seen alal ndax aajo ji mën a faju te yàlla tax jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi ci biir réew mi ak ci bitim réew rawatina yéen soppee alxuraanul karim bi kenn ci jàmbaari alxuraanul karim yi di sëriñ Abdoulaye Ndiaye ñëpp xam ko ci jàng ak jàngale alxuraanul karim mbokki daara ji ku ne jàpp ci fang ci mane ak nang ci mane ngir ñu mën a jënd kër gi mu des ci loxol daara ji donga yi mën fi di wéyal seen njàngum alxuraanul karim bokki léegi ko man képp koo xam ne bëgg nga ca dugal sa loxo ci foo ko mane ak noo ko mane mën ngaa jokkoo ak jëwriñu liggéey bi di Serigne Abdoulaye Ndiaye ci 77 706 54 83 wala 76 582 90 wala 76 517 54 53 mbokk yi liggéey bi yàlla bu rëy ngi ni boo xam ni ku ci def saw ñaq am nga yoolub jihaat te lépp lu ci waay jëf ngir alxuraanul karim sunu borom dana la ko fay keroog ca bésu penc bés boobu nga xam ni lu baax du fa doy. ngeen xam ne seen bii daal wala seen yi mu YouTube bi ak TikTok bi dañuy door nii rek waaye li ko tax a jóg ay njariñ yu bare bare la yoo xam ne nii bala ko nit koy xam daa abonné ci seen bi ba noppi di ko topp bañ a yàkkamte bu soob yàlla képp ku def loolu di nga fi am njariñ yoo xam ne di nga xam ne yëmut ak dara qad aqbala al-khayru mimman la sharika lahu fil mulki wal hamdi